comme ni ma koy waxee saa su ne rek tey nag ñu ngi nii Arcos Pikine ba tey rek génn guñu Arco tey ki woote dafa rëy dafa màgg comme ni ma koy waxee saa su ne muy Leyti Fall waaye nag ma dalal sama doomu de ñu naan ko Ndeye Faye nag tey président am la ñuy sargal moo tax ma ne tey balaa maa dégg dama koy dégg ba pare waa Ndeye loo wax ci bis bi. yee man de bis bi damaa jaaxal bis bi daal boo bëggee dégg-dégg mi ngi mel ni njambaanu tool ak Dakar tubaab fakkaare macha allah yoo jël saalaak waaye de yow loo jëlut baaxut baa kerant bi sama xaritu xol bi yow tere laa lay ñaanal ay tere ki xew le nag dafa riis li naa riis judduwaale jantal ak boogaa ku mu dab day miti tubaab fakkaare moom faal dara dabu ko ci lépp la judduwaale bis baa ngi yàlla na ko jëkk yàlla na mel ni ndoxum kalaas ci moom dana doon bii bis rek nag ay bisi bis lay doon ndax borom bis la te bis si moo ko moom baa kerent bi te da koy rëtamba riitambal la ku mu tëb jolli pënd bi ni kur dëkk bi yëngu réew mi yëngu ñu boole patak organiser toog di liggéey ndax liggéey rek la xam nag faa njaga yaara sargal nañ ko jara sargal nag waa dafa jot nag ndax li mu liggéey ci réew mi yëpp ci aar la ñuy wax nag nañ wax dëgg nag dëgg yàllaa ko moom bu dee benn sax nañ ko jox bu aar demee ba egsi fii gannaaw yàlla moom la li lancement bi rek la film bi ñëwagul yéene na ñëpp jàmm yal na ko yàlla musal ci seytaane musal ko ci musiba ak balaa ñu koy feete nag ay at yu bëree bëri waaw ndumbe loolu moom boo ma ci laajee dinaa sawar ndax laaj nga ma doom ju baax doom ju rus mag ñi doom ju jox mag ñi cër Leyti neewuñu naxee mbaay lekku sunu xaalis tiriyande wunu njuuyuñu neewuñu naxee mbaay lu mu am bokk koog ñun lu ñu am ñu bàyyi koog ñun rusuma ko wax fenn sama magi bopp jaa ngi nii mook saliko li dégg du neex maam daag tey nag Arco Pikine yëngu na de te olof Njaay ne lu yëngu lu ne lu ko yëngale ko ëpp doole Leyti Fall la noonu la ñuy sargal tey borom Arco Pikine borom foofu nu dañuy liggéey loo ci xam. dëgg la tubarkalla macha allah sama rakki bopp ji nga xamante ni fuuyoo réewoo tubarkalla bëgg ma loolu laf cat yow man boo ma dékkee micro dama naan bëri déggoo ma ne tubarkalla fii tey day toj. waaw ku xewle Leyti Fall tubarkalla suñu président nga xamante ni moom tamit lan la xam faw ma damay liggéey. loolu la ñu xam tubarkalla Arco baa ngi nii tubarkalla jongo ma may bëgg a dee non fii day mel na footballu dof ba corner bi mi-temps sax bii xanaa neex. loolu bii day bari de. ndax lii képp ku nekk Arco Pikine rek war na la kon nag bu ñu boole tey di ko def ne ñëpp a kontaan ma dama kontaan tey billaay kontaan naa ci lool di ñaan lii ma mu ko bàyyee dañ ko def chaque année dañ koo war di def waaw dañoo war chaque année di ko def ndax Leyti météo na ko wax dëgg yàlla kon nag nga son ci nit la kon nag nga bégal nit la ak kuy son ci doomu aadama pour mu am dara la. nag sagal bii ñu koy sagal nag moom da ko moom ndax comme fula ci li muy def la ku gëm boppam la gëm li muy liggéey moom métier bi bañ na ko ba danaan lu mu laaj dama koy def bu laajee sama bakkan dama koy def kon ki naan bu laajee sama bakkan dama koy def kooku dem naa sagal. sama xol dafa sedd dañoo kontaan ci bés bi ndax Leyti ku ko sargal ak ñun nga sargal Leyti baax na Leyti yaatu na Leyti bëgg na ay njabootam Leyti fu mu toll mi ngi nemmeeku njabootam ba xam ndax ñu ngi dox ci lu baax wala déet mi ngi ñuy teg ci condition yu baax Leyti bu ñu ñëwee Arco du bëgguñu xiif du bëgguñu mat ci condition yu baax la ñuy teg dañ koy ñaanal yàlla rek bésam bi yàlla bu mu nekk mu jëntalu bésam. sama genn wàll ñu bokk yaay ngoone di yaayam bëgg ma bay bëgg a dee tey nag ñuy sargal président ki nga xamante ne mooy Leyti Fall mu bëgg Leyti Fall trop ma xam ci lu leer xam ci lu bari moo taxoon tey ma ne il faut ma dékk sama micro wax la loo xam ci Leyti ak loo xam ci bés bi. bés bi moom dina neex te ko dañuy doog di commencer rek tubaar fakalla macha allah kii mooy gaynde Pikine gi mooy roi des arènes ci kii bi Arco yi moo ci roi des arènes yàlla na ko yàlla lafal cat yéen nag kenn gënu leen a bëgg Leyti yow moom yaay léppam barke Serigne Saliou. li ñuy wax naan bis du tuut borom lay tollool noonu la demee tax ak fi mu toll nii benn heure bi jotagul tëj nañ bunt yi gars yi di ko xaar ci écran yi. bis bi kontaan ci bis bi ak ñi koy defal ñoo xam ne def nañ li leen war parce que ku mel ni Leyti bëgg leen jox leen léppam démbam ak tayam yëpp buñ ko defalee lii ñoom def nañ li leen war noonu daal laa ko gisee quoi vraiment. waaw kontaan nañ bu baax yow xam nga ne boo toogee fii nga toog danga fee war a toog dëgg du neex ndax yaay doomu ndeyu Leyti. Leyti Fall lii du sens mérite la ndax nit ku baax la ku yaatu ku tabe ku bëgg ñëpp bëgg ko koo xamante ni zéro faute du tricher man li ma ko jàppe mooy du tricher li ne ci moom rek la lay wan kon moom dañ koy ñaanal yàlla sargal gi ñu koy sargal tey yàlla na ko jik te sargal bi yàlla na doon ay sargay tubaarkàlla te war naa mën a ne ndax liggéey na ko instauré na ko ci nit ñi wax dëgg yàlla Leyti Fall daal ca kaw ca kanam ci lu baax
lu mu dund nag doyul. Ndumbe yow soo ma waxee ci Leyti dinaa ci sawar kooku mooy doom yi bëgg yaayam yore mi rakkam kooku mooy góor goo xam ne si borom fulla ak fayda ak jom ku bëgg lu baax ku naan takku leen te liggéey bëgg lu baax wut lu baax ñun dañ koy ñaanal bisam bi yal na kawe yal na ci yàlla def lu kawe ay njortam yal na doon ay bis yu bare te it ñun maire yi dañoo ngi ci ginnaawam suba ngoon na guddeeg bëccëg heure bu pare rek pare nañu fu mu taxaw ñoo ngi ci ginnaawam doon yaayam rek nag te du ko puus rek te naan ko jaajëf. kii nag mooy Fatou mooy suñu jaaykatu ndekki bu ñu amee caravane wala ñuy dem fenn moom moo ñuy jaay ay ndekki muy jaay lu safta neex di yaayu Leyti bu ndaw ma gis ko nag ci bés ma xam ne il faut ma dégg ko sama micro dëgg du neex tey nag dañuy sargal gaynde Pikine gi la ñuy sargal borom arko Pikine borom arko bu riis bi moom la ñuy sargal loo xam ci sa xarit. kontaan ci moom rek sama xol bi daa fees su ma waxee rek damay jooy barke Serigne Babacar kooku jàmm rek lay am barke Rasulullah. waaw ma fa jógee maa ngi jàll ci say ñang waaw say ñang xam nga ne yàqoo arko bi de barke yonent bi mënoon ngaa nekk ci arko daf bii bëgg na bi bii namm na bi waaye defoo loolu waaw ma di la laaj nag loo xam tey nag ñu ngi sargal ko màgg sargal borom arko Pikine di sargal ki nga xamante ne ñàkk a bokk ci arkoom bi erreur la man dama naan benn arko am muy arko Pikine yow loo xam ci bés bi waaw fa tubaarikàlla Ndumbe loolu boo ma ci laajee damay sawar ndax benn ki ñuy sargal dafa sori ci man muy sama président nag nekk président Arcos bu Pikine fayewul aar bi kon moom su ko sargalee dañ ko war a sargal ndax bëgg na aar bi jëm ca kanam bëgg na jeunes yi tekki bu sañoon fi mu teg tànkam ñit ñi teg fi seeni tànk mais nag damay conseiller rek waa Arcos na ñuy doxee ni muy doxee di waxee ni muy waxee di jëfee ni muy jëfee suñu bëggee ñu teg seen tànk fi mu teg tànkam. waaw yéen a ngi sargal ku baax nee nañ mën ngaa xewle loué ay chaise loué bâche waaye ay nit kenn mun leen a loué ndax nag boo gisee teewaay bi nga xam ne Leyti Fall ku baax la nekk ak ñu nekk bu rafet lu mu am bokk naa ñun lu mu xam wax nañu nekk fi nag di def rek promotion canapé. ma ne ko ayca bu baaxee ñu dem sama xarit baa ngi ni rusuma koo wax fen ragaluma koo wax fen barke yonent bi jeeg baa ngi ni dana teel a xëy dana guddee wàcc fattu faari fak àlla lap jat masàllaa sama xaritu démb baa ngi ni sama xarit bi gore bi nga xam ne fu mu toog rafet lan lay wax si man te moo ma gën nag ak a riis barke yonent bi liggéey rek lay def di noppaliko barke Serigne Saliou Mbacké aw ma fayam mu ngi nii Fatou Bintou lañ koy wax ku mu makkiyewul nag baaxul ci mim réew fi ja réew mi toll tey nag Fatou Bintou ñuy sargal nag sa président muy Alaaji Leyti Fall man Alaaji laa xam damaa bëgg mu aji ndeysaan waaw loolu foor na yow soxoroo i ñaanoo bono barke Seydina Mouhamed yow àddunaay wax sa baax balaa ñuy wax ci Leyti yow la ñuy njëkk a waxal ba pare yow nee naa koo baaxalul kenn du baax barke Seydina Mouhamed ndax ñëwuma ci kër rek nga may bu ndoxataal di ma xottaal ba taxawaalu ci ay mbedd barke Seydina Mouhamed fu ne laa ñemee nag taxaw wax ko yow yaa gën yaa riis yaa baax waaw ñu dem ci Leyti nag ndax moo ñu yor uuf ñu teetee ñu kon tey jii bésam du yomb barke Seydina Mouhamed bésam du mës a yomb dinañ ci taxaw def ci liñ mën billaay wallaay nee naa la jàmm ci yéen jàmm ci ñun barke Alxuraan fii nii tey dañ koy dëbb ba mu mel ne mburaake dégg nga lii man su may wax si moom dama koy cadré ne si waliyu bu làqatu la xëy na nit ñi duñu dégg ay waxam bu baax a baax mais ay waxam ay code la mais bu fekkee yaa ngi gëstu si Alxuraan di gëstu si ay kii da ngay xam ne kii am na lu mu doon ndaxte nit ku dul fen waliyu mën naa def lépp mën naa njaaloo mën naa def lépp mais du fen ndax nee nañ nag mag buy naan ndox mu tàng suukar baa tax am na noo xam ne bu ko meloon tey du ma jaral may jóge ba kuunum di ñëw mais Leyti baax na yaru na ku nekk teg na la sa place ñi nga xam ne ñoo ko mag teg na leen seen place ñi ko mën a jur teg na leen seen place nekk nit ku baax man nee naa la fii lu yokk a tax may ñëw sax ay répétition verbale am ndax toujours lu mu wax ci téere la nekk lu mu wax rek boo ko xoolee ba ca biir bu waxee fukki wax juróom-ñetti wax yëpp ci téere la nekk. kii nag mooy Ndeye Gueye lu mu feccul baaxul tey nag papaam président moom la ñuy sargal léegi moom lan nga ci xam si bés bi ak sa papa. yii Ndumbe tey damaa kontaan barke Seydina Mouhamed sama xol dafa seet ndax ñoom Adama Jara buñ defee nii def nañ lu war Leyti Fall ku ko sargal barke Seydina Mouhamed danga koo war a def ndax ku baax la Arko yow gis nga Arko li muy rëy rëy mu nekk président ba pare nekk metteur en scène dara masul débordé am caractère ci boppam wàccee boppam ba pare am personnalité foo taxaw tudd ko man dama koy tiitaroo di ko sagoo fu ma taxaw ne Leyti mooy sama président Arko banlieue bu Pikine barke yonent bi dañ may respecté dañ may naw waaw sama xol sedd na te ñëpp seen kontaan nañ te ñëpp kontaan nañ barke yonent bi di ñaan yàlla ko yàlla lafal cat yàlla suturaal ko taxawu ko ci barke Seydina Mouhamed ndax bu baax la jàppale nañ ñun artistes yi waaw Leyti daal buñ doon wax fii ba suba Ndumbe duñ fi jógee
nga koo sargal ku ko sargalul war nga koo sargal ndax nekk na artiste boo xam ne nii lu ne lay def ci aar te président dafa nekk nit koo xam ne nii macha allah tufaar fa kàlla yal na ko yàlla lafal cat suñu président amuñu dara luñ koy wax lu dul yal na ko yàlla lafal cat lépp lu ko waay di wax lu nekk yal na ko yàlla lafal cat daal lañ koy waxal ndax Leyti mooy président boo xam ne nii zéro faute macha allah tufaar fa kàlla kon xale yi di ko sargal tey dañ leen di ñaanal mu nekk ay sargal macha allah. Leyti Fall mii bu ñëpp meloon ni moom kon réew mi dana naat bu président Macky Sall meloon ni moom sa réew mi dana naat ndax Leyti Fall nit ku baax la ku social ku fonk aar bi bëgg artiste yi nag jël artiste yëpp xoot leen teg leen ci ay conditions yu leer man li ma gën a neex ci moom mooy éducation bi mu ci boole ndax fii école la suñu kër gii école la ndax njàngat bu ne dinañ ko fi jëlee xale yaa ngi julli xale yi maanaam ku yarul woon tey jël am nga yar ku jaarul woon ci yoonu lislam ak yoon bu baax tey yaa ngi tegu ci yoon bi kon macha allah dañ koy ñaanal yàlla di ko ñaanal yàlla mi nga xamante ni moom dana tawu ko ca kaw ca kanam rek moo xam li mu bëgg ci aar bi ak fa mu bëgg a yóbbu ay artistam yàlla na ko fa yàlla yóbbu ci barke Seydina Mouhamed. lépp lu mu mënoon yal na ko yàlla yokk ba mu yëg ko meruñu ci moom benn jamono wax dëgg yàlla yor nañu uuf nañu daal toppatoo nañu wax dëgg yàlla macha allah daal. di gërëm nag Adama Jara ndax Leyti ku ko sargal rek ñun nga sargal Leyti baax na am na respect xam na fi muy teg ñi mu nekkal ku yarawul ba ñëw ar ko di nga am beneen yar bu bokkul ak bi ñu fi indi woon di ko ñaanal rek li ñu sumb yàlla na ko yàlla yanu la yan bi ba ñu àgg fi ñu bëgg a àgg ci kàttanu Muhammad. di sant Adama Jara ak soxna xale bu jigéen bi mu àndal rafet jikko ndax tey lii ñun mag ñi ñoo ko waroon a jëkkee mais yàlla def ñoom ñu am xel bi am xalaat bi ba def ko ñu di leen ci sant di leen gërëm ndax Leyti ku ko sant rek ñun ñii nga sant ndax macha allah baax na yaru na am na yëg am na samoo am na faale. di la ñaanal jàmm yow mi nga xam ne yaa ngi jël lii di ko waxtaan ak nit ñi Leyti doomi ñay doo ko ñaanal rek danga koy ñaanal gudd yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér bi Leyti baax na Leyti yaru na am na cër xam da magam xam da ndawam xam nay ndeyam Leyti ñu ngi koy ñaanal la muy yóotu yàlla na ci teg loxoom yàlla na ci teg loxoom moo rek la ñu mën a ñaanal Leyti. yàlla musal ko si cat ak làmmeñ ak cat ak balaa sargal bi nag neex nañu trop ndax Leyti moom suñ ko sargalee rek ñun ñëpp lañ ko sargal Sénégal lañ ko sargal dañ koy ñaanal nag yàlla nay nekk njiglaayam mu nekk ay ban su ma bëggee wax sax damay sama xol bi damay am émotion moo tax du ma mën a wax njiit bu mat njiit la ñun daal en tout cas ñun waa Arko suñu fierté la fierté Sénégal la tamit ñu ngi koy ñaanal daal yàlla na lii yëpp yàlla na ko jig. waa ayca ba tey rek ñu ngi ci sargalu Leyti Fall bi kii nag mooy Pape Diouf ma ne woon naa ko dëkk sama micro laaj ko lan la xam ci sargal bi tey Leyti la ñuy sargal lan nga ci xam ci bés bi ak ci Leyti Fall. waaw maa ngi sant bu baax di ziar ñëpp di nuyu ñëpp sargal Leyti war naa mën a nekk ndax Leyti Pikine dara la fi Sénégal dara la fi àdduna dara la fi ndax Leyti nit la koo xam ne ni tubarkalla macha allah ku baax la ku yaatu la ku bëgg aar la kon bu aar demee bay sargal Leyti war naa mën a nekk ma dégg nag Amadou Diarra daf fi ñëw war naa mën a nekk ndax diggante Leyti ak Amadou Diarra non samedi ak dimanche bés doxul ci diggante bi. dégg la xam nga ñàkk laa dégg suñu micro yàqu ko la waaw ma lay laaj aar bi ni mu yàqu léegi noo tax xam. waaw xam la moo tax ñi ci bokk ñoo ci ñëw léegi dafa am ñoo xam ne bokkuñu ci aar te dañoo ñëw ci aar loolu moom moo yàq aar parce que bu ñu demee ba nga xam ne ni fi mu nekk nii koo xam ne nii xamul dara mënul dara deful dara musul a jàng aar ñoo ubbi groupe bu boppam ne damay joué amul tur njariñ. ayca comme ni ma ko waxee woon nag tey nag tollu nañ ci cëppaandaw ga instant bi ñu ngi ci cëppaandaw ga sànq bi ñëwee dañoo fekk fii fees del mu ngi nii jeex na tàkk ñëpp a ngi nii di ñibbi waaye bés bi dafa mel ni nit ñi bëgguñu mu jeex lu ne nag am na fi tey lu ne lépp loo xalaat loo xam ne lu jëm ci wàllu théâtre la ak lu ñuy sargale nit ak lu ñuy waxal nit ci wax ju baax ak di ko defal nit am na fii tey ci Arko Pikine lépp am na fi ki ñu doon sargal kontaan na ñun ñi day élément kontaan nañ ñëpp kontaan nañ ñuy wax na nag lii nag warul di fi gëj lay defaa chaque at dañ ko war di sargal ndax njëriñ nag loo fekkee lii rafet na trop defal nañ ko nag lu mu miin lu mu xam yàgg ko defal ay nit xamoon na ne moom dina am bés bii léegi nag amagu dara des na lu bare tey nag bis bi nag lépp xew na fi may wax nag kon nag jërëjëf waa RTV waaso ñu ngi leen di nuyu di leen ziar man jéegu YouTube bi nag dama nekkoon ba beneen yoon rek képp ku ma soxla rek may woo 77 225
43 75 ba ma woowee rek ma jéggi YouTube ma daal di ñëw jàkkaarloo yow daal di defante yow xëppante gi asub dëgg du neex ay ca ba beneen yoon